sëriñ Muntaxa mooy taawu kër gi. kon nun de dañoo fekk suñuy waajur doy loola xam naa ne am na ci lool sax yow ci sa muroo atu ak waggar gi nga waggar waa kër sëriñ bi doo bëgg sax ku ko wax waaye nag day loo xam ne ku ko waxutit ku ko xool gis ko ku ko déglu dégg ko loola mooy li tax nga doynu sëriñ Saalixu sëriñ Murtada radiyallahu anhuma bi mu fi jógee sëriñ Saalihu daf laa woo ba nga ñëw mu ne la sëriñ Muntaxa sëriñ Murtada dafa wàccub liggéey te yaa ma ci doy demal taxawul ma ko te booba magoo fi waaye la mu xool ci yow ba def loola ko moo ko xam bi ñu demee it ba def la nga war a def ci sëriñ Murtada ba mu jàll ba mu la woo la mu la wax xam naa ko yëg naa ko ba yàlla dogal nga mel ne ku tàggoo sa sago di jooy ndax mosoo dégg sëriñ Saaliw wax loolu mooy sëriñ Muntaxa loolee nga defal sëriñ Murtada man mi itam noonu buñ ci àggee defal noonu loolu moo tax kero bi sëriñ Saaliw wàccee sëriñ Seex Saaliw man mii la yebal ci yow ne ma neel sëriñ Muntaxa la ko sëriñ bi dénkoon egsi na nga dem taxawu ko na nga taxawoon sëriñ Murtada ma ne ñaari doomi sëriñ Touba nag ku ñu tànn ba nga ne doy na ci nga taxawu leen man wóor na ma ne koo julleeti mu dem àjjana waaye du ca yam sëñ Abdul Xaadir mu baax mi dafa waxoon ne kenn di wax ak moom ne ko Mbàkke damaa dégg ñu ne koo jullee mu dem àjjana mu ne ko déedéet bul yam foofu ak ku ma jiite ak julli it loolu lii nag sëriñ bi njëggal googi ak liñ bëggal taalibe yi te mënuñu ko moo tax ñu ñaan la nga ñëw ne xam nañ sa daraja xam nañ sa wàccuwaay bëgguñu laa sonal waaye xam nañ sa pas-pas sëñ Tuubaa moo tax ñu ñaan la lii li muy diis diis te nga wax ne loo ko tëli tëli da nga ko def kon nag yéen bokki taalibe yi na ngeen yëg ne képp ku jullee fii ànd ci julleem gii yóbbaale woo bàkkaar set nga wecc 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 sëriñ Xamsatu nag ak cantam ci yow mënu koo wax ci làmmiñ ndax waxtu wu ne nga di ko won ci sa bopp cofeel gi nga am ci moom ak yaakaar yi nga am ci moom loolu ak laxasaay la koy def fas yéene gën a góorgóorlu dem ca kanam mi ngi jottali nag ay cant moom sëriñ Amsatu ci mboolem mbokk yi fi ñëw ak taalibe yi fi ñëw sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy sunu kilifa dox sunu digg ak sëriñ Touba te ngay kilifaam ñëw na fi biig wax fi wax yi rafet sant ko gërëm ko ñaan yitam ne mi ngi ñaan sëriñ Touba te am na ci kóolu téef ne fii ku fi ñëw loo fi ñaan sunu borom def ko loolu sëriñ Cheikh wax loolu nag li tax tudduguma woon ku mag ki mooy yaay moom te yaa ko fi teewal kon la nga war a wax ci ndigalu sëriñ Cheikh Mati Lay jërul man may jottali dara sëriñ Cheikh Mati Lay ndax moom at mu ne bu ma ko fàttalee la muy wax mooy xanaa kay da ngeen a kii rek waaye lii moom jërul fàttaleeti da ngeen koy def te di ko yaatal waxtu bu ne waaye amatul ndigal la ndigal nañ leen ko ba noppi kon nag ndegam da ngaa ñëw taxawal fi Cheikh Sëriñ Seydil Muxtaar teewut sëñ Cheikh Baara ñëwoon na ci bëccëg sëñ Xaadim doomam mi ngi fi waaye yow yaay kii ko doy ci lépp lu ko ñor lu ne mu yabal la ca ñëwaat nga ngir jëmmam loolu kon ñu ngi lay jottali sunu cant mu jaare ci yow nga yóbbul lu ko ca moom ñoo ngi jéggul yóbbante gi nag nii mu sante bokkam yi itam képp ku bokk ci ma aram képp ku bokk ci Maam Balla Aysa képp ku bokk ci Sëñ Mor Anta Sali képp ku bokk Seexul Xadiim ak noo ca bokke ci góor wala ci jigéen noonu la boole cant yooyu teg ko ci loxol Sëriñ Muntaxa mu jottali ko bokk yëpp waaye naka noonu itam képp ku mas a jox sa bopp Sëriñ Tuubaa tàmbalee ko ci sëñ Adama Guèye Cheikh Adama Guèye Cheikh Ibra Fall sëñ Mandumbe Cheikh Issa ba ci sëñ Kisi la
sëñ ndindi mi ci mujj seex ñooñ ñëpp boo leen boolee seenu cant Mbàkke ndegam ak taalibe rek la ñor kon mën ngaa wuti taalibe yi foofu mi ngi lay fi cant googu de ko teg sa loxo ndax yow jàpp yoo sa bopp sëñ ci biir taalibe yi nga boole sa bopp. kon nag bu ëllëgee bu sëriñ biy fay taalibe yi dalee fay bu sëriñ biy fay bokk yi dalee fay yàlla nañ bokk ca pay googee rek bu ñu ci kenn ëppale. li ci des nag mooy bokki taalibe yi nga xam ne ñoo sos lii sëriñ Aliou Diop wax naa ak ñoom li ma ciy dolli mooy kañ leen gërëm leen sant leen ci turu sëriñ Amsatu ak ci turu sëriñ Seex ak ci turu sëriñ Muntaxa ak ci turu Seex Sidi Muxtaar ndax fii dootul màggalu kër màggalu yoonu murid yëpp la. li sëriñ bi wax dafa baax wax ko waaye bu ko waxutoo ni nun xam na ne foofu la ne bu doon raam di fi ñëw it dana ñëw yeewu mbooloo mi. xasida yi nag du alali baadoo la ndax mag mi ko liggéeyan tuut xusuur yi xalat wal ahlu an ni tafarraqat li mat xilla si anhu lmadihu xasiiru dem juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak lu topp ci ay fan diñ jàkkoonteeg la muy jàkkoonteel bàyyi fi mbooloo mi gisatul addiya gisatul ku koy wormaal gisul kenn ku dul ku koy def lu ko naqari ak di ko wax mu jaayanteeg boroomam ne foofee maa yomb gi mu njëkk dem am fa juróomi at dem na ba juróomi at yi des lu tuuti mu door a mën a dégg koy wax wolof waxuma laa ku ko gëm wala waxuma laa ku koy wormaal bi mu ne cëpp li mu njëkk def diggam ak boroomam da ko ne jaayante naa sama noon yi duñ xam sama soxla du ma lekk seenug lekk du ma naan seenug naan suñ borom ne ko danaa la jox sirru ci lem nga di ko dunde doo lekk seeni lekk dana la doy ak lekk akuk naan defal naa la ci barke mu ne ko waaye lem gi it bu fekkee ñoo ko moom fa suma ko yéenee laaj mu ne ko danaa yebal yamb yi ñu ñëw ci yow loo ci soxla nga jël ko ci ñoom dafa mujj sëriñ bi ne lem yi yamb yi dañ koo sonal ba mujj dafa waxtaan ak ñoom ñu ne léegi dañuy def bu alxemesee groupe sàngam ñëw bu ajjuma beneen ñëw ndax mënatuñu la jël nañ ko witt ba xamatu lu muy def benn yoon la daa lekk lu jóge ci garab te mooy koor bu ñuy bu dog jotee mu jël ci xobi mango yi muucu ko ba dara jàll mu yëg na dog ndax sunna si bu xëdd jotee mu defaat noonu sëriñ Abdul Ahad nettali na ko fii ne am na yoon woo xam ne ab xaal la fexe ba am ko ubbi xaal bi bu dog jotee mu dog ci ba jàll dara jàll bu njël jotee mu def ko nee na ba koor ga jàllee xaal ba mën naa ubbiwaat kon kooku xam ne yii nii lekk yor ko woon leneen a ko yor lii ñuy def ci xaside yi sëriñ bi loo wax ci moom lu mu rëy rëy li mu wax ci boppam ko gën a rëy ndax dafa xam boppam ba mu gisul kenn malaayika yi ñoo koy awal xaside yi day jóg laxasaayu takk ndigam aw ci tefes gi di dem di yëkkati xaside yi ca kaw kon kenn jumbute jàng xaside moo taxit yàlla defal ko ci xaside yi loo xam ne mosu koo defal kenn te du ko defal kenn bari waa ne murit boo dégg mu ne ci biir bàmmeel moos boo mënoon wax ak moom danaan la jotumaa gis sëñ bi ndax bi mu laataa ñëw xaside yee maram jaawartu mii loolu la ci wax dane damaa ñàkk jot te bëgg mu di ma wuuti ci murit yi ko ko mokkal malaayika yi duñu la laaj ci bàmmeel la ma waroon taxaw ci bàmmeel di wax ak malaayika yi bàyyil diw du ma ca fekk jaawartu moo lay layal xaside yi day bu ma duggee ci biir waxtaan wi day mel ni ubbi lu ma sëriñ bi damay waxtaan te loolu waruma waaye ma xam ne sëriñ bi daana toog am na bis mu toog soxla satla gu bax yàkkamti ko lool am kum ne baxalal ma satla gii kooku it defe ne sëriñ bi yàkkamti gi mënta dem di wuti matt di ko kii mu daal di foofu xasida nóor daay gi mu yoroon tiimale ko satla gi mu daal di bax bay tuuru xasida gi rek la ko tiimale sëriñ bi ne ko lii man mi ko bind maa la ko dàq demal wutik sat la ay matum jalambaan baxal ko ci ba mu bax nga andil ma ngir wan la ne murid yu mag ya lu ne lañ daa def ci xasida yi lu ne dégg naa ci sëriñ Soxay bu mu ne tuxfatu day murid yi mësuñu cee weesu luggug jaan xasida tuxfatu duñ ko ci weesu mukk aajo yi lu mu rëy rëy nee na mësuñu weesu jàpp ba sell jàng ko juróom-ñaar yoon mu faj seen aajo kon nag lu des ci noonu la dese waaye du ci xasida yi
yaakaar naa ne nag li sëñ Mbay Jaxate di wax naan cëru waay ku bëggit ba fa mooy lii ndax bisub xasida yelloon na lool te jaadu lool waaye dafa mel dañ koo dencoon ba sëñ Xamsatu ñëw ñu jox ko këru xasida yelloon na lool te jaadu lool ni ko alxuraan mu amee ni la ko xasida war a amee waaye niñ defal sëñ Abdul Ahad mu di ko nekk ba mu ñëw mu door wutal alxuraan kër noonu nii lañ la defal ñu di leen nekk xel du ci dem kenn du ko bàyyi xel ba mu egsi ci yow ndax sëb cër nga dëkk këru xasida gi waaye kër gii day daaw la sëriñ bii te xeer wi liñ fi nasaroon lépp bu dee juróom benn xaaj benn bee àggagul mooy mbaar mii te bés bii jàll ñu somm ma ca des kon nag mel na ni li fi taalibe yi indi gis ngeen fi mu ko def Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma dadaa wax ne nit ñi de ba ñu ñoo joxe waaye dee leen laaj luñ man te du ko def fuñ xam yéen nag liñ leen laaj wala laaju ngi leen sax yéen a ko jox seen coobare fiñ ko def gis ngeen ko mi ngi nii ak seen bët kon nag sëriñ bi xanaa soññi addi yi sëriñ am soto waxoon ak taalibe yi ndax loolu lu am solo la gàddu sa ab saak mu fees del la ci xasida ngay durus rekk di dem defe ne joxe addi yi waru la loolu ak waru la nañ ci mucc daa bëgg mboolem jàngati xasida yi nag ñu di ci boole di joxe yoonu joxe moo ko yor dajale woon nañ ay addi yët ko ki fi nekkal Seexul Xadim mi ngi leen di ñaanit ngeen fas yéene bu ngeen teggi baata fee tàmbali ko waajal bu dajee ñuy taatu ki fi nekkal Seexul Xadim ba bu ëllëgee buñ dee ba fa ñuy fayee ñuy joxe ñu boole leen ci ñi ñi fay gaal gi kat ku ci defut sa mbubb bu ëllëgee bu ñuy laajit dara gaalu kese wàlluutum ndaje kon nag sëriñ bi ngir guddal fii lay gàttal rek di sant cant gu ànd ak ngërëm di sant njaboot gépp njabootu sëñ Tuubaa gépp ñëpp teew nañ fi li gën a neex na nga digg tëjal lu ko mu wóonu ne yow loo ñaan sun borom mu defal la ko ndax àgg nga ci sëñ Tuubaa foo xam ne jeex nga ci moom takk te wóor na ma ne bëtub yërmandeem boobee mi ngi la koy xool ci mbooloo mii kon nag lañ ñaanoon daaw la ñuy ñaanaat ku fi egsi na mucc te bu mu yóbbaale bàkkaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu